mbay mi sa nijaay sa xarit sa jàmmeñ bu taxawee ne mu ngi ànd ak waa Pastef ànd ak képp koo xam ne ànd na ak Pastef mu ànd ak yow yow Aji Kounda Fall rasul nga ñëw ne dangay ànd ak sa nijaay ànd ak say jigéen ñun say rak say mag ngir jëm si Pastef loolu dañ siy kontaan dama ne yow Adja Kounda Fall yow kese boo taxawoon fii samp sa mbir si Pastef da lay gañe ndax loolu yow yaa ko fi leb monsieur le maire Massamba Mbengue su taxawee fi ne day jàppale laa ci Pastef waa Pastef wala ni ngeen xam ne waa yéen ñoo ñëw premier si kàntanu yàlla am baax ndax Adja bi lu mu def loolu def monsieur le maire Massamba Mbengue yàlla na ko yàlla fayal lu mu def loolu def ndax Adja bi moo tax immeuble ci biir dëkk bii kaw ba suuf ñeenteeli étage dañ ko def de kaw ba suuf lépp lu fa nekk jamono la ko tuddee Adja muy nekk di ku am diine ku am diine ku am yërmande ku mën a social Adja mi bu nekkul woon fii yu bëri day jóg Adja mi bu nekkul fii borom kër yu bëri day bu nekk am xarum ko Adja bu nekkul woon fii njaboot bu bëri jullit yu bëri dañ sol Adja mi yow xam nga man xam naa yàlla suñu borom bi xam Adja bu ñu nee kenn bés bii nii nga jënd sa dawal ku andi yabe mu jënd ko soxla ko ku andi jóob mu jënd ko soxla ko ndax yéen mooy ngeen ndax bëgg jigéen ñi am jigéen ñi kenn kaa ngi nii toog bu Adja Kounda Fall yooyu ñëpp ay daw ñii mu jënd seeni jën ñi mu jox leen 20 000 ñii 30 000 ñii 40 Adja Kounda la muy def si dëkk bi su ma juddoo si dëkk bi yéen si dëkk bi mu taxaw si dëkk bi ne nan lay magam maay xaritam maay léppam mu ko tere mu bàyyi te du ma ko sax dama def Adja mooy toog nga tax na moom bii lii des si nii la dese waaye maa ngi lay xamal maa ngi si sa ginnaaw mag samay mbokk ak sama fam c'est bon Assane gërëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mama خاتم النبيين wa imamul muslimina wa imamul anbiya
yonent bi rek laa bëgg bu ma ko neex bu loolu weesoo may nuyu monsieur le maire Massamba Mbengue sama xarit sama nijaay sama confident sama conseil may nuyu mbooloo waaye ñëpp ak ñi fi teew di gërëm jigéen ñi waaye ñëpp ak ñi fi teew di baral nuyu nag samay xarit ak samay am di jàmm ak samay soppe di baral nuyu sama gan yu tedd yii xam ne ñoo ma sagal ñoo ma teral ñoo ma xëcc na ma Adja yow am nga place ci Pastef force ngay waaw te kenn la ko iñaane muy mu tonton mu jaar nag ci loxoy tonton am sa dara bii xam ne maa ko tabaxal kër fii mu nekkoon ba Amérique nekk fa tonton bii toog ñu tonton Mayaba Mbaye mu boole nag tonton am sa dara mu ne ma yow foog nga dem Pastef am nga fa place. dëgg la de. Ousmane nag nekk sama càmmiñ yàgg maa wax ne dangay dem Pastef pour Ousmane Touré yàlla dogale ko si Mayaba bii ñàkk ci ñaan bëgg ma ñu gis ma tey bëgg ma tey ak soxna Ndiaye soxna Ajaratu Ndiaye soxna Ajaratu Ndiaye bu tedd mii ak alaaji àllakan mu sell nii ma ne nag mënoon ngeen maa bàyyi ci yéen may œuvre di def lu baax ba xëy dee yàlla sama borom fay ma ndax bayu yàlla moo ëpp bu nit ngeen na ma nag di nga dem tey si président Ousmane Sonko ak président Diomaye jàkkaarloog ñoom jàppale leen ci yéen ñu gañe yéen ma ànd ak président kii ma ànd ak monsieur le maire Massamba Mbengue mu nekk koo xam ne dafa liggéey yéen ba bëgg a dee ñun ñu ñëpp seede nañ ko Massamba Mbengue ba muy am karagam tey léegi mayu ko ko ndax politique mayu ko ko Massamba Mbengue entrepreneur la boo xam ne Sénégal bépp xam na ko mu nangoo liggéey nangoo daan dooleem nangoo jàppale aw askanam di jàppale bépp waa yéen moom Massamba Mbengue ku gërëmul nag di purux Massamba Mbengue nekk ci dëkk bi di fi def lu baax di ko fi wax di jàppale jigéen ñi di leen yërëm di ma conseillé ma jàppale jigéen ñi keroog ba mu demee Pastef man la njëkk a woo ne ma ajaratu ma naa ko dama préparé ma ne ko man de fekk na sax ma ngi Pastef woo ma ñu seet ne ñuy toog yéene ma ne man dama war a fes parce que nag du ma fi nëbb dara gisuma fi benn waa Pastef fi dëgg tànkam lu dul ñi jóge Dakar ak ñi taxaw nii ak samay quelques waa Pastef la gën a dal ñoom ñëpp invité naa leen si bés bi ndax xam nañ ne su ma wootee dugg Pastef loolu yëngatu la. dëgg la de waaw waaw loolu tiital na leen waaye nañ ñëw ñun ñëpp ñoo bokk Ousmane Sonko ñun ñëpp ñoo bokk Diomaye ñu ànd liggéey gagné Ousmane Sonko liggéey Sénégal Diomaye liggéey Sénégal amul siis amul iñaan amul soxor man li ma am naa ko ba pare yaakaaruma ci politique yaakaaruma ci dara waaye président Ousmane Sonko bu ma tànnee teg ma liggéey loo ma liggéeyal ma dimbali waa Jalaaw yi xam ne dañoo sonn jigéen ñi Jalaaw yi xam ne dañoo sonn ñoo ma tax a sonn mënoon naa toog sama kër di dund sama dund di liggéey sama liggéey te kenn du ma andil problème waaye dama gis ne président Diomaye seen projet bii projet dëgg la ma xool ko ba seppali ka xam ne président Ousmane Sonko li muy wax nekkul dëgg la ma ne bisimilah rahmaani rahiim maa ngi si Ousmane Sonko ma ngi leen ñaan nag nit ku nekk boo nekkee ci àdduna da ngay tey ndax tey dafa baax man dama daa bu ñëwaate rek musuma taxaw engagé wu ne man ku na faal tey jii maa ngi politigal benn nit pour muy leer musuma ko def waaye bés ni ki tey dem naa Pastef maa nga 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 Pastef ba juróom-ñaari yoon dama Pastef ba dinañ xam ne am nañ jàpp ndax Aliou Boye bii mbooloo la yor sama jëkkër ju ñaaw jiitam yàgg xarit ko Sonko bëgg Sonko diri ma ne ma di nga dem ci Sonko forcé doole naa ne ma ko yow loo ma sant ma def ndax baax nga yaru nga am nga yitte am nga ngor am nga diine jàppale nga ma taxawu nga ma def nga yéen ne ma ko yaa baax yaay yaa baax mbokk yaa baax àndandoo ndax yàlla na yàlla taxaw yow lu ma dugg ci lépp dama laa taxaw fële ne xam naa
kii ko bàyyi mosoo maa seetaan si dara bu ko ñëwee ci wóor na rasulillah yéen ñëpp ngeen bëggal ma seen bopp mu am koo xam ne nag mënumaa lim ñëpp mais foog ma wax ko muy Amath Diagne Seck Amath Diagne dafa ñëw fekk ma ma ne ko dama fekk na mag damay laajte ndax man fan laa war a dem ndax man gars yi dañ may utiliser di ma ping pongee di lekk suma xaalis mu ne ma léegi daal nga war a def mooy demal si projet Sonko bi ma ne ko loolu nag fekkoon na sama jëkkër xalaat ko bés ni ki tey nag nan lañ koy waxati sax Ousmane Sonko Diomaye man na yàqu na Rasoul Fall bu yeer dinaa leen dooleel te di ngeen fi teg Ousmane yow le 17 bi di ngeen fi gañe ma doon